arrestation yi kan lañu arrêté te deful dara. waaw lu mu def. waaw seetaanoo fii Farba Ngom mu def ak émission Aïssatou Diop Fall ne Thierno Alassane Sall jël na taxawut fii ensemble ni Mimi Touré li doon jël jaar ci sama loxo bi di ñëw ci sa loolu ak njub la nañ ma woo ma leeral te moo ko waxoon waaw yoon woo ko muy leeral léegi loolu lu ci waay man jël naa moo ko wax wala waxu ko jili loolu wax ji yàq la dafa safoon sàpp ci état wu Macky Sall xaalis yi ñu versé ci turam wuy ma transaction yi mi ngi fii mais boo ko yoroon nag xaalis bi duggee ci état ñu jëf ko ci sa tur génnee ko trésor jox la ko nga ne loolu yoroo fonction xaalis boobu doon ñëw ci moom lan moo ne jël naa fan la ko jële gars yi génne ay rapport mu leer nañu nga naan mu nekku doon ci état loolu ay wax la Farba Ngom kat moo ko gënoon jege Macky Sall lan la fi mënoon lijjanti nit mënoon lijjanti ci Macky Sall ku dul Farba Ngom lam fa mënoon lijjanti premier ministre Macky Sall sax mënu ko woon lijjanti Farba Ngom heure bu ko neex la doon gisee Macky Sall amul woon audience muy këram muy pale fu ko neex la ko doon fekk waaw léegi ku ñu jiñ jëm ngay seetoo élu leer léegi jëlut war xaa loolu muy garanti fan la ko jël posé ko dama lay delloo question bi rek yow yaa ngi ne sàccu ma defu ma dara courtier laa dama daan wut ay commission laa doon lekk ñu dem ba yàgg nga teg ay milliards ci taxaba ji ñu ne dénn waaye nga tegaat yeneen milliards ci taxaba ji bu yàggee lañ koy laaj mu génne ko na ko génnee rek dem yoonam parce que tey ko Sénégal amuluñ ci njariñ lañ koy laaj na ko joxe dem nekk ci jàmmam li mu am ci kër li mu am ci immeuble na ko dem jox état bi dem nekk ci jàmm moo gën kaso bi am ne parce que du ko jëriñ dara alal réew mi képp ku ko gox di nga ko goxi na dem joxe alal réew mi nekk ci jàmm moo gën kaso bi mu tëdd amul njariñ man gars yi man xawma lan moo leen dal yenn milliards yi yenn alal yi lu ko doomu aadama di dooyee ak dundu doomu aadama ni mu gàttee lu ko fi jar ngart séddoo suufu Sénégal ay milliards nga denc ko di xëy di ko xool ban njëriñ la amal te ay Sénégalais nekk fii di souffrir ñii di dee ci hôpitaux yi te ñoo ñëpp dee ñu ci bëri yaa leen ko teg mais nañ ñu may jàmm ku ci deful dara kenn du la def dara kii fii amul kenn amul benn jotu nekk fi naan day xew Farba Ngom bu deful woon dara man mii maay njëkk jug attaqué ñoom Sonko ak ñoom Diomaye na leen baleen jàmm waaye moo toog télé ñëpp di ko dégg moo ne jël naa nañ ma woo ma leeral woo nañ ko mu leeral kay na génne xaalis mu jeex. liñ koy toppee na ko joxe rek mbir mi dafa yomb vieux mais ñëpp déggoon nañ ko fi saaga wax ju ñaaw nañ waaje nañ ko rey nañ nangam taan ndeyam ñëpp dégg nañ ko li mu daan wax Ousmane Sonko moom la Diop te olof dana yéene néeg la borom a cay fanaan politique jërul ñaaw jërul xuloo jërul xeex jërul wax ju ñaaw vieux mën ngaa far APR ma fas te teewul ñu nekk ay xarit nekk ci jàmm ak salaam bu politique jotee ñu politique barki dee moo Ndiaye Abdou Mbow bi papaam gaañee te du waa Pastef yëpp fa fees jàll El Malick Ndiaye président assemblée woo ko ñëpp muy geste bu rafet loolu mooy Sénégal kenn mënut a dem bàyyi sa morom mais yow mënoo lekk alal réew mi ñu jàpp la ci ay firnde yu leer nañ ay rapport génne ko nga bëgg a génne na ma jëluma dara loolu mënut a ne rapport gi moo lay épinglé génnal xaalis bi nga joxe ko rek jàmm na ñooy loolu kese lañ lay toppee wuñ la leneen. fan yi gis nañ ne arrestation yi bëri na lool dëgg fa yàlla régime bi ñu toogee waroon nañoo liggéey sax au moins bu dee benn entreprise. tegal ko fi ndaw ñi door a continuer sax lu ñu mën def. voilà entreprise léegi Sonacos si fi nekkoon 6 la woon yëpp tëjoon yëpp tijji nañ ko tey ñaata ndaw a ciy liggéey Sonacos yëpp nekkoon Sénégal yëpp la Macky Sall tëjoon yëpp tijjiwaat na yëpp ngi liggéey ñaata ndaw lañ employé ñuy liggéey problème Sénégal du lu ñuy régler ci benn fan ñaari fan ñetti fan état bi mi ngi def li mu man di góorgóorlu nit nag sénégalais ñoo yàkkamti ba boo leen joxee tàngal duñ ko màcce dañ koy yëy ndar xëyut xëy sotti étage bii boo ci yéeg ci escalier yi ngay jaar ci benn ñaar ñett ñeent ba keroog ngay yegg ci kaw doo naaw di fërërëri di tëb doo ko def nañ waxante dëgg état bi mi ngi teg ay actes yu leer nañ yoo xam ku gis nii ni ñuy tegee pas par pas xam nga ni ñuy pare nañ pour liggéey réew mi pare woon koy sàcc réew mi pare lañ pour nax réew mi ci dëgg lañ koy teg te dëgg googu nag foog ñu koy teg man ànd naa ci à 100% ak sénégalais yi mel ni man képp koo xam ne nag politique nga daan dundee ak a tappalee ka wuruj boo yóbbu nga xam loolu jeex na ci Sénégal boo yóbbu gàddaay dem Burundi wala nga dem Madagascar wala nga dem Éthiopie dëkk fa waaw ñun ay Sénégal lañ ci Sénégal lañ fas yéene dëkk jubbanti te bàyyi biddanti nañ ko ci boole waaw yoon ne la bul dem Sonko jugu génnul këram di julli ji àjjuma rek laa la wax de këram ak jumaa ja xam nga ne ma du 200 mètres ñu ne ko bul julli ji delluwaatal sa biir kër ñuy wax lu tax wax ju woon boobu këram la julli jouru àjjuma ak àjjuma ni mu sellee yàlla gën koo fonk ci bés yi yaa ngi dégg dem pour julli ji àjjuma ñu ne ko dëppal
te pourtant bu ko neexoon xataraay mais boolewu ci coow yoona ko tere mu dem dugg jullee ci biir këram l'islam du ko ci topp dara. kon da nga yaakaar ne Mansour Faye waragul génn réew mi. nu muy génnee réew mi yoon soxla ko am ay rapport yu ko épinglé mu war cee leeral fu mu jëm ak lu mu man di def yoon soxla ko mu génn na dem toog man mii def aw maag yoon dara bu ma yoon na woon bul génne réew mi du ma génne réew mi man mii musuma liggéey ci état aw maag benn rapport lu ma épinglé ak état tey jii su ma bëggoon a tukki ñu ne ma delluwaat sa kër damay delluwaat sa kër sama kër rawatina moom mi nga xam dafa liggéeyal état xaw ma lu ñu koy toppee man parce que liir ma dossier bi waaye moom yow yaa xamul li moom xam ne lañ koy toppee moom ci boppam yée waaw léegi bañ na koo dëppal lan waroon na leen a laaj lan ngeen may toppee ba tax ngeen ne ma dëppal question bi moom moo ko waroon laaj du ñun ñoo koy laajal de moom Mansour Faye nee na deful dara ñi deful dara ñi ngi tukki di dem ak a ñëw kenn téewu leen lu tax moom mu dem ñu boole ko loolu sëb la ko bënd ngi ci biir est-ce que convocation jot na déedéet ñu ci bëri ñaata nit a dem doxi seen soxla jaare fa daw est-ce que demut pour jàng Isaa waxaati ah bien génnal ci li nga nekk ñaata nit ne damay génn damay umra ji kañ lañ bëggee màkka ni kañ lañ commencé wër Kaaba ah moo ñu naan ay Marème Faye Sall neefale di jooy naan dañ koo bloqué moom bi ñu fi bloqué Ousmane Sonko di ko pompe ba mu tëdd fa hôpital di bëgg non Marème xamut boppam fii ba fi jabari Sonko koy toog di ko ñaan naan ko yaay première dame nañu jox Ousmane nañ ko fekkee situation bi dane mu geral toog di bànneexu jàpp ne jëkkër mu dafay toog ilaa yomi diine abadan kon tey bu ñëwee ba naan waaw yàlla rek a fi ne xanaa moom tey la xam yàlla ba fi jëkkëram nekkee di rey sénégalais di leen tëj lu tax waxutoon yàllaa fi ne te yàllaa ngi nii déjjati leen ñoom ñu nekk ay opposant li muy wax bu dee dëgg la na ñëw ci réew mi naan nañ ñu tëj ñun ñëpp looy daw nañ ñu may jàmm te xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk na rafet jërut muy ñaaw na rafet tey jii biñ fiy tëj doomi jàmbur yi plus de 2000 personnes dugg ci kaso bi Marème Faye Sall nga fi woon nekk première dame nekk yaay jur ay doom lu tax ñaaw lu ko woon Lat Diop ngi nii ñu tëj ci kaso bi APR la bokk lu tax waxu ci Farba Ngom APR la bokk lu tax waxu ci ñoom Tahirou Sarr ñëpp amoon nañu lien ak Macky Sall lu tax waxu ci yow sa mag ñu ne ko dëppal kese ngay jooy xanaa moom bu ñu tëjoon mag ji ci kaso bi mu dee nañu may jàmm waay daa war ta wax ndax boo wax safee ñu war a wax dana woon muut waxul kon mënut a dem ba wax sàppi mu naan day wax mënu fay wax lu saf kenn nañu may suñu jàmm waaw ba mu fi nekk première dame nekk fi woon lu dul fecc bongo ko cëppi jël xaalis bi di pasare di maye yooyu la fi nekkee woon waaw jàppale bi lu tax mu arrêté ko kay da ko arrêté lu tax mu arrêté ko parce que yow bu fekkee ne yow da ngay fas yéene def lu baax da nga koy def ilaa yomi diine abadan bul nekk ba nekk ci pouvoir di ko def avant pouvoir defoo ko nga nekk ba nekk pouvoir di ko def après pouvoir bi continué ko di ko def waaw kookal la jomaa yi waaw waaw mais pour sutura mooy waxu lan lu baax boo koy def da nga koy fësal Marème Faye Sall dëggoo li ma la wax ba muy def social di def lu baax dama ne la lu baax la da nga ko waroon a continuer waru koo arrêté loolu laa xool waxuma la mu daan baaxul de kay da daan def ñu koy xam nga naan xaru tabaski bu ko joxee ginaar sax bu ko joxee ñëpp yëg ko kay li mu doon def yëpp nga fondation la yoroon de service Sénégal loolu démb la di du bërki démb yàgg ko di ma da ko 1 an di korité gële passé rek bu daaw bi ñaata la jox ginaar tabaski ba ñaata la jox xar tabaski ba sax fekk ko bu ko fi mais korité bi fi la ko fekk Marème Faye Sall yàgg na def social mais lu tax mu koy arrêté la na ko continuer lu baax kay boo koy def kan nga gisati mu defal ko ñoom duñ def dara ci yàlla naa gën a xolo lu ñuy def ñu ngi koy fësal waaw li ma leen di wax daal ñoom li ma leen di wax même bu nee ne fàng même bu fi jomaay jógee nañ ko continuer bu fekkee mënuñ ko continuer jëruñu koy tàmbali man loolu laay wax lu baax moom boo ko xasee di ko def fexeel mu sax ilaa yomi diine abadan ma ne bu ko doon def mu continuer kii di taxaw ba muy jooy magam la jooyal ay mbokk ma ngi nii APR lañ nekkoon àndandoo jëkkëram ba fal jëkkëram ñu ngi leen tëj ci kaso bi ba tey waxu ci waaw ñu ngi tëj jëkkëram ba tey waxu ci te man Marème Faye Sall yàgg naa toog ci télé di ko défendre
ana mu tey fu mu jëg sénégalais yi ba ñuy dóor sénégalais yi mu ne muut mat waxuti te nekk première daal laa génn ci moom waaw nañu may sunu jaamu boo amee lu muy wax na ko waxee Maroc wala mu wax ko Mohamed VI. waaw kon balaa ñu